yaja me buwa bande dena fi mune duduga si gambe ringo sulfi angani tuwa ta yaja na ma ro wa ko la jaa ay mon buwa bande da fa ñew besi boda bi ñu délo niw bi gina madina kunas lay ko dem sul fo de makalo de nañu bu ko délo ñu am fi on a le bon fo de banga ko ko ñama nangu won man history bobu yeb xamna ko waye lolou yeb amul njeri gambia moñu amal njeri kon man lolou dusuma jiko lolou ta bété lu mo def ni yeb on principle I have nothing against Yahya Jammeh badin re ngale kontom baké anali badi mala bejjo boyne ni mol parata ko dund la ñodo del fana alay mendi na wala mu ñenti ko kamole hakki lol bu landi komala mol kan ñina ko nunna mu fanam ko le ketay bay ñu be audio le moy kan talibe la diamo iba se mendi kan talibe be ya jamel kelandi kan biri yo fo nko aliyalo mu ne be fa be kere adamu baro nene lotale dunya be ñati le la ko ani me ya jamme tambita ko men bela cigarette kullo kono asontala mo momba kalama nga ya jamme bamaje gambe kono imafo momondiye nga janata ya sutura alhamdulillah rabbil alamin muske ba alman ne manin kafar kilay kala jan sonandaye ye muske ba sutura mo be contente wala de bari baroni ya jamme d'accord tan ina la because ye ki ye molle ki akan ka faye ko lefta former president bama ina gambe ko ne ya sutura gambe dinu mambo ni kalma ni composition no ni kalma de fakita wato men adam baro ina ta mitindula ko mem fota kullo ko nan sigrito baro nata diamo da sia buluban ba dala bala atata lo al hawa ko no ay menki men tamita ne ya jametema aba fo kam molie pour mol salo so bad nya jinga ni nata janto al talibe fanan na kumo lamoy janimbe fenko kela même mon dino so ken ñu len amelon tam ako ken ci bo gira lu jëbëti waru ako ma ñu nak roñu ci dañu indi gaay joggé be casamance ako ka du ko rek bu du tax jox na ko bu casamance kmc ñu daan pay bu ko ken ci rek ko juro joni la wa fa delo ko yéti politique o pour politique ko dem makam tayam bu bu baddé président Yahya Jammeh ako wadu mo wadu président Jammeh na baddé kmc ñu dé pay pour baddé ako kmc rek ko baddé kek ñu bu baddé bi rek nañ pay 1 point something million dollars ako baddé da ma dama ka dala 6 million ni so gisé may wax li ako Yahya Jammeh ñu fa ma bugal ñen xam fuñ jëlé kmc ako ma agalé ala ta ali ala so bakso jayte ñol ye ñu ne moy ikoybe APR sin koli yusla ka kuma kan ñinta ka yelmandi APR sin kol noto alliance mo li ñaakoto ke jutundi talbe ben soudana la molla pour que la carte faille pour que ça soit bari adama be ñum fo kan wato menna bakso jayte fa ba carton bonyata rambo jata ni APR sin côté milliards koy ibula ta baronoma hanni man dar ñin sidula ñin do bari tlo ya jambel ñum adama baro la ñum kuma kan moyle abe kuma kan mem fo kan yaya jamema muna ki nande wotu mo bakso ñol mam fundi ya adama baro konde mala ñinna imo kede imo kede fobi talbe la ñin diamo bakso ñul nata ikoy be talbe le tiñala noto coalition molie ala al bakso la bismillahir rahmanir rahim la mo di right honorable fa bakar ke kendo to mboñ jatan fa bakar to ne ofon kala fi fo no la fa ni ke ba ko to be ala ko ñaji ofon ka tra bula ñala ko mo lu be finti la nang wol be kam faring na mona ngina be kering Allahu akbar yo mona ngina be kering mona talibendik Ahmed Ben Souda non alliance ko
talebu mo kendela di mo horma mo mo buñare ngo yo tola intention mo ñina pour ye carte of fire. Allahu akbar, Allahu akbar. I ma ke dalil kan yo fa bakar tombon jata konnante yakan fa bakar tombon jata e tol fe ko ici banko fayno foto konate do monola ndako a a ale bakar la ko mo may le waral ma suma ya yu de lo ko gambia fi ni su ko bir gambia li yeb dama buga war rek pour leral ko ma lolu suma jiko sa jiko la sa jiko la idal tawla le ni mo le fen fa duma kullo kono diamo nabe diare bi ka fa saji kola ini njuma le nyo nyo sabaka nga me ko ni li du saji ko mo ma fa ji kola mo de bayina fam felenti ya ji e ji ko ni tande modol la kati ko me ngalon ko president to president ni mu house meeting quality bay de te fan le avaye delegation le commande pour ye nete kankete dan pour ya jame ba mayina gambe kono adama baro ni da ba kasi ni de da sita ite bo fulala ba bari ala la moy gambe no lin kanyene ni tan dalal alka kal kamfantil kama ndir kala fi la mole membe kere ni ya dundi nyoto nga fundi na nga bondi mole nyoto because mole kanyene ni belal bakso jaita man ngi complainte bakso jaita man kuma fa nyinto de noto alliance mole alkana som bakso jaita nyol sifal yal ni talibe bulani talibe man ngi fo ko ay konnante yale dundal natema talibe man ngi fo kama talibe be ngi fo kan dalilo men kama wala mu nyinti ko because ini mbarolo be nyola koromenti yata KMC lo time onyina yata yo be regle ko explain molie pour molia faham ko julo men tarta bankola ka moto photo manke tanati de bar nim bakso nyol nata talibelo ko makle nyinata ka yeleman datel tulol koto kalke commune laki malafata la pour inshallah carte question nyin soto kote ke yata ba traya ke KMC kote ke fa ba carte mo njata na la mol laftole la so atel nyantata la ni hakilo la ali adama la moy mon ko le president bi president bi mun da ñew ci man direct pour approche pour waxaman dafa dem mu gis president naija president naija bi o president ivory coast wo falay ivory coast la president kumandi koku tam o president ghana wo falay ghana la president kumandi gaay ñu ne dañu ñew pour ñu def delegation pour ñew ci man pour ñaan ma pour ma baye yaay ya jamme mu ñif ci gambe bi ñu jël wo moy itinéraire ya dañu ko ya dañu yow fa baama la fure na ñaan kérok mu ngi jaxlé won lool wo lu wax da yaay jamme jaxlé ni baay kérok ngam ba soxla lool wo lu ma asuratan ci la baay tay bu gonna suma jappalé tam adu la xana nga am dé maam baay bu gaay fomé delegation bakare baaji KMC dingolu gambet kombon kolo gambet dingolu beya mutafi atol badin jolalu because of Babakar konnante ya al ko atol laftaji lako wosula ganaro mem botana fol salamu re va manda jolal le bilem kanjanto bakar bakar manda jolal le bilem kanjanto ba talibe le kuma kan ibo fatam fansindi kan koke ku jawati bara di same time ata fambe jolal ta ka be neni ka be abe konnante ya dundi kan moltema ala la moy do bakso kon li banon ne mo fomin tolam bang a helo ta ta findi gambia jam al kal kana wala sembentu ya ala bakso la ni bakso bakso ni mu tribal si balati because image abe jolal point kan abe bokan wotu fana be talibe fanam point kan ako mu sulalati bakso moñe ta hakilotu la bakele ke bala moyti ya ke bala moyti ku soto bakele ni e fam buña ni bankon ka molbe buña la baba kele bakso kana so moli la dimbayal neni inoma kana so ala hadama de ni tata fe ke bayata ko do bi je bi kake ale ni bankon dun ñoto ñame albe kontine kan ka banku dini ku ni jahasi ko teke wañala ma ba inte banku da dati de albe kon nante yalla dun dika badel tema bare ale adama la ñu demandi la moy do ñu ne fogu ñe war nañu def delegation bi def ci president Barrow iko ñaan na fa la delegation bu leen na da president Barrow waru ñu form delegation dem ci president Barrow ñanta ta la president Barrow ñanta ma ñanta delegation form la ci la president Barrow
gauche amna président bu fi nek président Macky Sall koku haritam la mbokam la nang ko wax koku koku dina ko wax ni wax ko président Macky Sall président Macky Sall moma o taka ñu ci break mune ma amna lu xew ya jame mo gañu te mu ngey joye bu gëna pour yaayam delu wat fi kuy sanga maire bi sa fofu amuñ ko won ali amoy la benen businessman mo fa nek koku lañ call koku malian la koku mo organize lolu kero jaxle won na lolu Macky Sall ñew ci man wax mako so ali amoy le Adama Barrow ñina fa Yahya Jammeh ma ñina jaw yaata talibé même fo talibé man kan la la Yahya Jammeh la Adama Barrow be même fo kanté wolé jaw yaata ñim bak soñul mam funti ye audio bondi ka Barrow kondem ka ñi tandi mbadi ndjolal la ko Barrow man la fal la dé imo ké dé bar talibé la ñin diamo because gambela na flo la tiñata abé ma explain kan pour mo liya fahamu bak soñul kanana kanadu social media kono ko etel be talibe le tiñaka pour molié banato noto alliance moli e kanal lene de ñimbe fo la lu menna bak so jaita ñol hani mantar siri ñin dulanto bari tulo ñu audio moy ale bak so jaita ñol moy le baye be ya Adama Barrow kondem kanyi naba ali nga toña faasa wolwe la banna ñim banko nin toña man faasa jidrate da no la because nafiki ani konnante Adamu wote ñim bangu nda la so badin li nka diamu hakili malle kanyi bondi hakili malle so ne metantan ko la ka don di al fan ya jibal fan fe ñim kuma kan ni talibe la kuma kan jumala grawta jumati jumala grawta gum jumati katu barobe ñim mel fokante abe fot abe keta kullo la kono ye president le commande pour yena ye ñoo je ye ñing ko discourse pour ñim binala ñame anata mo mom ba kalama barola da sia anala da si baliani mitin dulato pemendi dundani woltema ayabe funtini bandoto akoleke house meeting close door meeting nate fundita ka ke outside meeting ñinte kilinte fulate sabata ñinti so ñina mu baroti ñina mu Fabakar tombo jaata ñolti ñina mu Rambo jaata ñolti ñina mu Bakso jaata ñolti noto coalition o moli ndebe diamu ka telle talibe mon tanafo talibe mon sifo talibe mafo moye ko ñi sikarle ya jame ko le nati ka samasi mobile bi jeto mobile be kasamas so ni talibe ko kamol bonen nan kasamas ke na hotel oto my friend fabga ke akakele alta dinay no la mole ta dinay no la oto sorry for my language but momo ne to dinay no la but say no fa ale ni danke na so fo jolal damana ka bonan kasamas kana gambia ba akol damana nati ba jolal damo man resi ngabe so ni bakar nyol be nyin katandi kan jola yala ibal ibaki kan ko mi talbe be jolal le kajafika ali alon ko bakar ñu mën dara ko matil ndim fokalié ñi ne mu nakka ciati badini ñi di ma sola ngal tendu ngal jay audio jam faralé babula la foño ko no banku din be ala mu membe kéri na fiki yawte woku lañu banku nga kadu ndal ni na evidence lo be siri na ya dundi ñoto me fella fundi ndila membe hadama din hakilol tenkundi la badinga ben koli ala baraka baraka.